xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Tahirou Sarr di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement bi di les nationalistes sénégalais en tant que parlementaire daal dinay amal akub lettre écrite daal di koy jëmale ci ni ñuy caxat-caxatee suuf si ci réew mi di Sénégal daal di koy jébbalandoo kii di Mabouba Diagne di ministre de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage waaye tamit daal di koy jébbal Cheikh Diba ministre du budget et des finances waaye tamit daal di koy jébbalandoo ba tey kii di Moussa Balla Fofana di ministre de l'urbanisme et des collectivités territoriales. si li ni mel kii di Tahirou Sarr ne ci biir leetaram bi moo ngi xamal ministre yooyee que ne ci réewu Sénégal dañ fiy dégg caxat-caxatee suuf yu dul jeex waaye ne moom bu ko ci gën a daal di intéressé moom mooy bu ñu jël daal di koy jébbal ay étranger te ne li ni mel du dëgg du yoon nee nag bëgg naa xam ndax ci réewu Sénégal daa am benn loi buy maye ñu daal di jël suuf ju bari di ko jébbal ay étranger waaye tamit kii di Tahirou Sarr ne dégg na ci benn rumeur ñuy wax que ne société bi di Séné-Indien di société boo xam ne ay indien ñoom ñoo ko daal di moom dañoo am lu tolloog 120 000 hectares ci delta di Saloum ne bu fekkee ne li ni mel dëgg la moo ngi sàkku ci ñett ministre yooyee mu daal di koy wax naka la société indienne boobee daal di def ba daal di am ci réewu Sénégal lu tolloog 120 000 hectares ci suuf waaye tamit kookee di Tahirou Sarr daal di woyal di samp laaj jëmale ko ci ñett ministère yooyee di leen di laaj ndax réewu Sénégal am nañ akub cadastre numérique national bi nga xam ne population yi am nañ ci accès cadastre numérique national nag akub carte la si bi nga xam ne boo ko xoolee di nga xam ci réewu Sénégal fuñ dëkk ak fuñ dëkkut ak zone yi nga xam ne dañ koo jël daal di koy jox ay société étrangère ay étranger ay société nationale wala ay homme d'affaires sénégalais. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.